man dem naa ba déposer une plainte contre un collègue parce que dafa amoon benn paa du ma tudd turam fii boo xam ne baayam français la woon yaayam di sénégalaise mu bàyyi fi baayam bi muy dee daf ko bàyyi fii suuf mais moom mu nekkoon France defoon armée française après toog France bi mu dellu see fi yorul dara sonn ba gars yi ne ko pourtant sa baay bàyyoon na fi ay terrain ay yu demee noonu mu ñëw di réclamer terrain yi ndekete am na kenn koo xam ne ki ñuy wax xam nga curatelle terrain bu toog lu yàgg gisuñu kenn ku ko réclamer dañ koy def sous curatelle ndekete ki yoroon curatelle bi ci jamono jooju moom dem na jaay suuf yooyu paa bi dama ànd ak moom ba ci notaire maître Mbacke mu defal ma procuration ma bind plainte dem déposer plainte bi man ma déposer plainte contre sama benn collègue ñu nekk ci suñu directeur général woo ma ne mais yow lii noo ko mënee def ton propre collègue ma ne ko na restituer noonu lañ ci nekkee ba benn terrain bi nekkoon booru Padois rond-point Padois bi paa bi jot si mi ngi ko jaayee 380 millions yëkkati xaalis ñëw ne daf ma koy may ma ne ko wallaahi def ma ko ngir fukki dërëm dama laa gis nga ñëw fii sonn boobu mi ngi jógee ci accident amul sax lu mu jëndee ordonnance soxlaw ma sa fukki dërëm. xam day la dama xam kilifa. ci murit gii. day la dëkk fii ci Ndakaaru. waaw man moo ma wax ne ma. te xaw naa taxaw ci télé bi wax lu ko nuru. day la mais man moo ko wax personnellement nii nga xam ne du waxu télé. ne ma man liggéey naa ak Sonko ci suuf. ma yëkkati 100 millions def ko ci musuwaar jox ko nit ne ko yóbbul ko Sonko. mu dem Sonko indiwaat ko ne ko delloowaat ko. d'accord ma defe ne li ma koy jox intermédiaire moo tax. ma bàyyi ba ca ëllëg sama yóbbul xaalis bi suma bopp. ma yóbbul xaalis bi suma bopp. yaa ngi dégg. bi ma demee Sonko ne ko du ma lekk xaalis bi. d'accord ma xam keneen ko nga xam ne loolu la sant di milliardaire. di ko bari suuf Sénégal gii. ma bokk ak moom daara taawam. doomam moo ma wax ne ma sama papa ak Sonko liggéey nañ ci dossier sama papa jël 500 millions. jox ko Sonko jëlu ko. Sonko ñëw na seen kër wala seen bureau papa di fa liggéey ndogu jot mu génn ba ca mbedd ma ndogoo fa dellu si waat. d'accord kooku man maa la ko wax suma baat ne poto man nag gis nga réew mi. amuñu problème mu ay kayit. amuñu problème mu dara xam nga lan la ñu am problème. ay sàcc ñoo ñu jiite. d'accord voilà buñ amee kuréelu sàcc rek. man sama résultat mat na. dégg nit ku jub la damay joxe anecdote bu ndaw ci moom ne. ba muy nekk inspecteur des impôts dem na di def visite di def inspection ci benn entreprise fii si dëkk bi. ànd ak équipe ba mu demee jamono koor la. bu def ay vérification ba heure timis waa ji de manière délibérée waa ji def ko pour dara jëndal leen ay tuuti ndogu pour ñu mën a lekk. mu jël leen ndogu Sonko dafa bañ du fa ndogu parce que dafa jàpp ndogu bi corruption la quoi. parce que le code éthique dafa wax ne waroo jël dara ci entreprise bi dafa génn pour jënd ndogum dañu tàndarmaam lekk ko quoi gars yi sax ñoo gis ne kii dafa compliqué quoi. parce que lii extraordinaire café bu ndaw la may mu ne du ko naan parce que lii corruption la parce que su ko jëlee après dafay am redevabilité bu mu am ci waa ji dama ne waaju mel noonu. sincèrement Sénégal dafa soxla ñu mel nii. dëgg la donc bu ñu raté le train en marche dëkk bu nekk révolution bu war a def. peuple bi moo ko war a tàmbali à la base mu yëg ci kaw. mu ut ay nit yu ko mën a porter yu ko mën a incarner. c'est très important. yàlla moo koy tànn te yàlla def na la kilifa bi ma lay xam boobu tolloo fii nga toll doonoo woon nit li nga doon. boobu commencé ga woon politique. waaye ma xam la ci ay circonstances mu nekk ay circonstances yoo xam ni àddina moo ñu boole nga doon inspecteur général des impôts ma doon contribuable ñu war a daje war a waxtaan waaye ma am ci gise boobu ñu gisee loo xam ni nettali naa ko ku ma jege ñi leen jullit la te man jullit la man yàlla rek laa ragal ndax moom moo ma bind ni naa ko jàmm te wa ma shahid na ila bi ma alim na man lii ñuy def daan naa ko def nag bu yàgg waaye bëggatuma ko man kon lu ma wax rek dëgg la ci man moom ku baax la jullit la ba pare ku honnête la fa laa mën a yem ndax ñoo ngi ci devant ay médias te àddina dafa naqari loo wax rek ñu tudde ko par parlo moom mi
ku honnête la. ndax man yàlla dogal na bi ma jógee ca daara ja bi ma mokkale alxuraan ca Kokki dem Kaolack dafa jàngi xam-xam bi ma ñibbisee bëggoon bourse jàngi alama bi sottiwul sama grand jël ma ci kànkaayere ma liggéey fa dañ njëkk a waxtaane bi ñu ñëwee dama ne ko wàllu ger ragal ko bàyyi ko ndax dafa xaraam mu ne ma nga ne ma ne ko ger lu xaraam la mu ne ma ma ne ko yonent saresam da nee na yàlla rëbb na arrachi ak murtachi maanaam yow miy joxe sa alal la yàlla njëkk a rëbb doog a rëbb ñi nga xam ne ki nga xam ne moo koy jël gis nga wax jooju xam naa ne grand bi daf ko jàpp musuma ci wax dara ndeke xam naa ko ni di ko def parce que Sénégal am na dossiers yoo xam ne foog nga joxe dara mais pour gàttal pour wax leen ne daaw bi na gën si daaw ñu ngi waajal gàmmu Tiwaawan booba Sonko taxaw nii mu taxawee war a ñëw saa yi état yu kenn xamul ma ne ko ma woo ko téléphone ne ko dafa am sama waa joo xam daal bëgg naa leen ngeen jàppale ko mu ne ma kan ma ne ko wax dëgg yàlla musuma laa wax nañ jàppale di waay bi kii bëgg naa jàpp mu ne ma kan ma ne ko Ousmane Sonko mu ne ma Sonko mu ne ma ko waaw mu ne maa ko juba ngi noonu ma ne ko jub ma ne ko noo ko xamee mu ne ma bi mu nekkee inspecteur impôt yi bu Guédiawaye bii xam nga ñoom ñoo yoroon waa Pikine ñëpp ñoo fa nekkoon ma sa faa nekk mu ne ma dafa am bis ma am dossier yu ma ko lijjantoo dem jël 500000 jox ko mu lànk ne ma du ma ko jël ndax dafa xaraam lànk lekku billahi wal kitaabi sama grand bu ma jàngal te ma xam grand bi ni ma ko xam amul kenn ci yéen koo xamee noonu wallahi al-azim 100 francs bu ko lekkaloon grand bi tey bu Sonko waxee mu ne maa ko gën mu lekk ko billahi maa leen ko wax mais kooku caaxaan la est ce que loolu yomb na ci réew mi loolu dañuy dëggal ci conférence de presse li mu wax noonu la ko yàlla dal li mu waxoon rek laay waxaat na ñëpp jàpp rek na ñëpp jàpp doole ji ñoo ko yor parce que li mu wax kat wax na dëgg de lii muy def defalu ko Sénégal nun la ko defal defalu ko boppam bu ko neexoon ne Macky Sall jox ma 3 milliards billahi wal kitaab bi bu woon Macky Sall te ko jox ma 3 milliards say ma noppi mu jox ko ku mel noonu dañ ko caaxaane li muy def nu koy liggéey la bu ngeen ko xamee bu ngeen ko xamut yàlla na yàlla doolu jàmm jazaakumullah. su ngeen gisee ab fonctionnaire man de nekkoon naa fonctionnaire 15 ans 15 ans du benn fan du benn at te yàlla xam ne ni fa ma newoon bu ma bëggoon lu nooy dong tey maa ngi tabax ay château waatal naa Sénégal man ni musuma jël fukki dërëm bu ma moomul bu amee yàlla na ma yàlla lakk. kon ñu ngi ñaan yàlla lii nga xam ne sumb nañ ko. lii nga xam ne sumb nañ ko. damay faral di ñaan saa su ma jullee. day faral di ñaan saa su jullee. bu dee am na ci lenn loo xam ne bokkul ak intérêt Sénégal. bu dee am na ci lenn loo xam ne bokkul ak intérêt Sénégal. wala bu dee am na ci lenn loo xam ne suñu bakkan la. wala bu dee am na ci lenn loo xam ne seen bakkan la. yàlla bu mu mos a sotti. yàlla bu mu mos a sotti. yàlla ñu ko yàlla soreel. yàlla ñu ko yàlla soreel. daañu wutal Sénégal lu gën lii. te wutal Sénégal lu gën lii. waaye bu dee lii nga xam ne moom la ñu tënk ñun suñu xol. waaye bu dee li nga xam ne moom lañ tënk moom ci seen xol. loolu mooy dëgg. loolu mooy dëgg. yàlla na yàlla def. yàlla na yàlla def. mu nekk. mu antu mu am. mu antu. mu am. ci njëriñu Sénégal. ci njëriñu Sénégal.